salaam la famille, j'espère que ngeen ci jàmm bu baax a baax mais sama gars yi nag tey moom yéen ñëpp gis ngeen ne ki nga xam ne moo di Yaa Joor yàq na àdduna ki nga xam ne si ne moo di doomam di Njawar Jaañ ndax Njawar mi ngi woon ci jàmm ak salaam ak soxnaam ji di Buri Yaa Joor dem jëli Soda Mariam grâce à ki nga xam ne si ne moo di soxna mi nga xam ne si ne mooy seen doomu baay soxna mi ñëw jaxase Yaa Joor jaxase xelam ngir génn Buri kër gi Yaa Joor topp ko ngir lan xaalis maanaam bëgg alal ak bëgg héritage tax na tey mu jël héritage bi mu doon yaakaar lépp tey la ko ci àll bi ba nga xam ne tey ji doomam dundam gi yëpp mi ngi en danger ndax à tout moment ki nga xam ne si ne moo di Soda Mariam mën naa yàq dundam ndax mën naa jaay entreprise bi boole ko ak ñeneen ñoo xam ne si ne waa liggéeyam mën naa am ay gàllankoor wala mën na ko indil ay jafe-jafe yoo xam ne si ne vraiment du gën ci ki nga xam ne si ne moo di Njawar Jaañ te lépp li ko waral di yaayam li nga xam ne moo ko sukk jur parfois yaay da ngay xalaat bul topp sa intérêt ak sa bëgg-bëgg bopp ba lor sa doom wala nga gis sa doom di sëy ak doomi jàmbur yoo xam ne si ne du sa mbokk rek nga teg sa bët ci alal ji mi am naan bu deewee alal ji dem ci loxo yi ñee bis bu deewee ba ñàkk ko bis bu deewee nangam ak dee yàllaa ko yor alal su borom deewee fa mu jëm yàlla rek ko xam ay doomam yi nga xam ne si ne moo bokk ak moom lépp bokk ak moom benn askan sax mën nañoo jël alalam caxat-caxatee ko di ci def loo xam ne si ne moom fa mu tëdd xolam du ca neex du ci man dara kon alal moom ku ko yàlla wërsëgalee xamal ne si ñoom la war a dem mais bul topp loolu ba tax nga dugg ci yoo xam ne si ne waru ci woon a dugg ndax tey jamono ji kenn werantewul ne ki nga xam ne si ne moo di Njawar Jaañ addunaam tukki na ndax alal yi nga xam ne si ne liggéey na ko ay at liggéey ko ak ki nga xam ne si moo di Buri ñoom ñaan ñu yàgg Buri musta jéem a teg ay pexe ngir féetewoo alal musta jéem a teg ay pexe ngir alal ji dem ci ay doomam tey ji yaayam ak bëgg xaalis tax mu dem indi mbokkam ngir di carte ngir ëllëg alal ji dem ci mbokkam tey gis ngeen ko ay mbokkam ñoo ko toroxal moo tax nit ki ak koo manti doon kala yàlla boole te nga jiw ak moom ngeen yam ay jikko yam ay qualité même boo leen xamantewul ci aadama ak awa sax bu kenn xaj seen diggante du mbokk du kenn mbokk dina gën doomu ndey wax la ju olof di wax mais misaal la da di ne nit ki nga xam ne si ne ni ngi lay jàppale ci lépp loo dugg mu fekk ci la ci loo nekk mu ànd ci yow ba jeex tàkk kooku moo gën ci yow ñëpp kooku lu mante xew bu ko jëndee ak kenn ànd ak moom foo leen mënti jëm ànd leen bu ko bàyyi ginnaaw mukk parce que kooku mooy gën ci yow nit ki ngay jubal kay méngool say mbir ay jubul ci sa mbokk la wala du sa mbokk na doon koo xam ne si ne daal jub na wóor na te bëgg na la mu sincère ci moom mais Soda Mariam boo leen ko xoolee dafa nekkoon di suyee depuis le début waxoon naa leen ko nee naa leen Soda Mariam gis ngeen comportement bi mu am mi ngi liggéey loo xam ne bis bu sottee Njawar dina màtt loxoom bi cax bàjjinam bi ko fi indi woon di Yaa Joor dina màtt loxoom bi cax te tey defe naa kenn du leen ko nettali gis ngeen ko vraiment message la bu ñuy jàngal rek nañ bàyyi xel bu baax a baax sur ay famille ñun ñëpp ci bokk yam képp ku yàlla boole jigéen ñi ni dund mu neex di am jàmm buñ ne dugal waxi mbokk seen diggante ba tax nga ne ko fa ñukk naan da ngay jël beneen jigéen bu loolu tax mukk booy def sa suwaa nam ko def mu doon loo xam ne si ne yaa ko tànnal sa bopp mais bu nit jóge ci àll bu mukk ñëw di la gëmal affaire yi waaso ba tax ngay bàyyi loo xam ne si ne ëllëg ci biir mën na laa indil ay jafe-jafe sama gars yi vraiment daal tey moom sama xol nag xëy na trop ci ki nga xam ne si moo di Njawar ndax li koy ayib teg metti na mais képp koo xam ne si nag am nga espoir que ni ki nga xam ne si ne moo di Buri dina lijjantiwaat kayit yi ba mu dellu si waat seen loxo rek même ma kër aussi ci commentaire yi vraiment gëm naa ne Buri gaynde la te mën naa topp affaire bi ba lépp dellu si waat seen loxo foofu laa yow vidéo bi tey di leen jox di daje ci beneen vidéo incha allah ñu daje gën a yàlla sama gars yi jaa ngeen jëf beneen vidéo incha allah